بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. moo tax nag nit wala bokk pas-pas wala diine ndekete bari waayu ña ko topp yoru ko la ko yor mooy ña ca nekk bañ a wàcc seen yoon tey bu ñu dee seet ci wàllu diine yi ci àdduna yépp lislaam a ci ëpple lu ko topp et de plus en plus mu ngi gën di yokk mais lu tax tey fierté ba jullit daan am bu fu mu ne bëgg ñu xam ni jullit la tey am na foo xam ni boo fa demee doo bëgg ñu xam ni jullit nga kon léegi daqat alayhimul ard bima raxubat dama koy suivre ci benn émission ci benn télévision arabe ñu tuddee émission bi limaada aslamu di la wax ay niti xam-xam YouTube ñuy laaj nag ci émission bi lu tax ñu tuub ñu ne l'islam taxul ñu tuub comportement moo tax ñu tuub c'est fondamental nee na ña ñu dëkkal te daan jëfanteeg ñoom jëfandiku ba moo tax ñu xam ni ñii lu ñu bokk wér na moo tax jotuñu jàng diine ba sax dañ ca dugg ba noppi soog ko jàng moo tax comportement lu am solo la mu mel ni li xew tey nag mooy match bu nga xam ni match bi kenn xamul kuy arbitre bi match bu nga xam ni minute bu nekk ñu ni nañu tirer penalty te penalty bi it toujours ci camp wu l'islam lañ koy dóor bismi man bismi majlisil amni dawli au nom du conseil de la sécurité conseil de sécurité bu Nations Unies la ñuy wax ni ci turam tey ñu dóor mu dugg ci biir camp l'islam bis bu ne penalty bis bu ne penalty waxil la ci match boo xamul ku ko décrété amul arbitre xamul temps réglementaire bi nu mu tolloo waaye ñi ko yëg ñi yëg loolu mooy ñi wàcce seen ànd mais ñi wàccul seen ànd yëguñu ko alladina amanu wa lam yulbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amn wa hum muhtadun dama toog ak sunu sëriñu daara bu tedd ba Sayid Cheikh mu wan ma benn qasida ni ma genre lettre ouverte la ma ko adressé Bill Clinton pour wax ko ni ko excuse bi muy adressé Monica Lewinsky
du ci moom la yell te ñamu yell mooy jigéen ya ca hôpitaux ya ca Bagdad te seen doom ya di bëgg a dee ca ñooñu la excuse bi jaatu. lahumul amnu ji laa leen di wan ne xam nga ni Clinton mi ànd ak Tony Blair ñu def lu ëpp li ñu defoon ci guerre du Golfe ci Irak ñetti fan yële passé ak titre mag na mu toll am ku nekk fii ci daara ji fii wax ko lu toll noonu kooka am na leneen lu mu yaakaar waaw parce que boo tooñul kenn doo ragal kenn bu des nag bi coow li amee yi xew-xew borom gis-gis yi li ñu nangu ni mooy farata ji mooy ku dem ba xamatuloo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon mais ñu posé benn question nag mooy jullit yi bu ñu demoon bay delluwaat ci l'islam mu yor seen mbir yépp mais ban l'islam moo leen fay xaar c'est très important hal sa yakunu al maw'id maw'id az-zina dañu defar ni l'islam bu ñu dellu si waatee rek day daal di ñëw rek noonu mu jeex du yombe noonu fokk règlement de compte am diggante jullit yi ak l'islam puisque l'islam ruuxam jullit yenuwu ko nit ku yàlla teddal rek yenu nga ruuxu l'islam mooy la gët waxoon si tel est l'islam ne sommes-nous pas nous tous musulmans mu mel ni nag li arab yi wax ni ki yàqule ba noppi jaratul di laaj loo def ba yàqule ki jaral laaj mooy ki nekk fi ñépp yàqule te yàqulewul nga laaj ko ni ko noo def ba rawale laysa al-ajab mimman halaka kayfa halak lakin al-ajab mimman naja kayfa naja loolu tax diine am na spectacle bu nga xam ni bu dee bis bu ne looloo ca ne yàlla teggi ca loxoom te mooy baat bi ngeen di wax làmbi golo làmbi golo ku jóg daanu bu dee loolu rekk a des ci diine yàlla teggi ca loxoom waaw bu boobaa nag ba'suhum baynahum shadid taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta waaw lambi golo rek lambi golo lambi golo lambi golo ba kañ moo tax Seyid Cheikh daal man ñu ko fay de daf ma firilaat sallallahu alayhi wa sallam ma daanu ci suuf waaye mayit samam xalifa ma ko ma xam nga yooyu dégg du téere waaw ne sallallahu alayhi
yal na yàlla di julli ci moom julli gu yokku leeram gu jariñ xeetam alayhi wa sallama mu ni ñi ko firee te yokku ko muccal mu ni du dëgg wa sallama te yokku ko wóolute am na koo xam ne soxlawul a mucc waaw li mu soxla rek mooy lu mu tàng-tàng mu wóolu walla waaw lu mu tàng-tàng rek yàlla jox ko lu tax mu wóolu waaw mu mel ni kon nag jullit yi bu ñu bëggee delloo siwaat seen ndono bokk na ci seen farata bi ñu war a njëkk a def mooy ñu wutiwaat àlluwa jullit bu ñu bëggee delloo siwaat seen ndono suqaliwaat seen bopp dafay laaj ñoom ñépp ñu wutiwaat àlluwa puisque alquran bii ñuy jàng mooy alquran ba ñooña doon jàng lu tax nag ñooña defaroo ca te ñi ci fii mënuñu cee defaroo puisque interprétation yi du benn wala qad yassarna alqur'ana lidhikr waaye fa hal min muddakir alquran yàlla nee na tërale naa ko lu nga xam ni pour mu gindi ku gëlëm yomb na waaye ndax ku ko tala ngi fi waaw ndax ku ko tala ngi fi xam nga lu tax dafa am benn njuumte buy faral di am gis nga yàlla waxeek yow ci làkku xeet taxul mu roy loola xeet wa lu fondamental la yàlla waxeek yow ci làkku xeet taxul mu roy loola xeet ba xam nga alquran yàlla daf lay wax ni la daf ko wàcce bi lisaanin arabiyin mubin waxaat feneen lisaanan arabiyan gayra di iwaj mooy cadre lay lisaan mais gis nga mu wàcce alquran bi ci arab bu taxee nga defe ne arab rekk lañu war a roy ci jikko nga daan parce que arab bi ñu ko wàcce ci kalaamam yàlla waxaat na ci ñoom ne al arabu ashaddu kufran wa nifaqan kon nag làkk bi na la leeralal jàng bi waaye bu roy jotee royal ci ñu ko yónni ndax kenn yarewu ko ci darajay maamam Adnaan ñu ngi koy yare ci darajay Rabb ok Muhammad kenn yarewu ko ci darajay maamam Adnaan kon du tane ñi mu tane ñu ngi koy yare ci darajay Rabb yare ko ci darajay Ar-Rahman allama al-Qur'an xalaqa al-insan allamahu al-bayan kookoo ko yar addabani rabbi
فأحسن تأديبي فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون يلا نينا ماكو traduire ci seen langue waaye fekk duma bëgg mu man def ci yeen ouverture mais ouverture jëm fan c'est très important parce que kaddu bu wàccee ci yow bul xool li kaddu gi di firi li nga war xool mooy kana ko wax moo tax kaddu yiw dëgg bu dee jariñ sa nopp du ko taataan sa xol moo koy taataan nazala bihi ruuxu l aminu ala qalbik mooy tax nag boo dellu ci langue bi di nga gis ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe na bi lisaanin arabiyin mubin nga dellu ca maamam bu jëkk ba Ibrahim gis ni waxe na bi lisaanin aariyin mubin al araniyin aramiyin nga dem ci Muusa yëg ni waxe na bi lisaanin abraniyin mubin nga dem ci Isa yëg ni moom it waxe na bi lisaanin suryaaniyin mubin alsinatun mutaaddida lakin almadmun asbax wa fi marri alcusuri walsinin asbaxa juz'an la yatajaza'u min dalika alkull waaye li kalaama yi di wuute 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 Muusa deful lu génn virgule la Ibrahima doon def Isa it deful lu génn virgule la Muusa doon def Muhammad it deful lu génn virgule la ñooñu ñépp daan def kon nag